Yeah, Mumzo, Epsilon from Def Dagger, my sister. Aduna bumula jaral banga jay sangor. Yo. Yo aduna tay ma am nga naw ma ñàkk nga ba ma lii du aduna yow dunda bi ñuy dunda ñu ne metti na yow aduna tay ma am nga naw ma ñàkk nga ba ma lii du aduna yow dunda bi ñuy dunda ñu ne metti na yow metti na ay yow ni tey adduna ñi boo ci nekkee faw nga am ni xoolu muñ boo toppee xoolu doomu aadama ya fi nga des te nit yu dafa lëndëm waxatuma làkk sëriñ bi di woote gëm na yàlla ba pare jël xalimaam dëpp kësi doomu aadama à cause de xaalis yaa que le indi mooy ki lal di sëm tambal la laaj tuuru ndeyam tuuru baayam ci liggéey boobu gone ba mu taxle koog saa gom pourtant moromu jullitam moo ko liggéeyee ba mën na tul xame ndey xame baay mën naa ni sax ñoo ngi si mujjantelu àdduna auzu billahi mina seytaan rajim yo xoolal man ndabu fii ci jaay boppam ngir dundal ay njabootam ana lu ko fii jar ñàkk xam àdduna fa la tàmbalee tey àdduna boo ci nekkee fa nga am xoolu muñ yow aduna tay ma am nga naw ma ñàkk nga ba ma lii du aduna yow dunda bi ñuy dunda ñu ne metti na yow aduna tay ma am nga naw ma ñàkk nga ba ma lii du aduna yow dunda bi ñuy dunda ñu ne metti na yow metti na yow ni dëkk ci galere gaay di ma ree ma jàppee ko xare yewu am problème mu ndekki gaay naan kii du tekki bla ngay xam kii la bëgg ak kii la bañ nga dem ba ñàkk ñu ber la nga dee ñi fàtte la loola waral baddo la bi bu feebaree ba laa muy dee ay mbokkam nii lu nga koy xoole parce que amuñu lu nga ko fajee yëfale ci kaw gaa da ngay romb benn jeune âgé de 18 ans fekk jok nu nga ko liberté am ba mu jeex mais fii si rim par sa xabat mi ngi tiim da ngay romb benn pas âgé de 60 ans fekk jok nu ko liberté am du nga ko tal si galère maa bu taar bi ndegam fay la kwese waxatuma laak jeune yi yenn ñàkk yi moo tax nit kii di waxtu yenn ñàkk yi moo tax nit ki jaay ngooram yow yenn ñàkk yi moo tax pay ak mer yi jubbatuñu kon nit ki dafa war a ñaan yàlla suñu borom mu teggil ko bii nattu yow aduna tay ma am nga naw ma ñàkk nga ba ma lii du aduna yow dunda bi ñuy dunda ñu ne metti na yow aduna tay ma am nga naw ma ñàkk nga ba ma lii du aduna yow dunda bi ñuy dunda ñu ne metti na yow metti na yow aduna tay ma am nga naw ma ñàkk nga ba ma lii du aduna حياتنا مشينا عندي المال انت قاردني ما تلا عندي مشيت عني يوم الدنيا ndamgur ndam ene mettide buma amerek akna يوم الدنيا حياتنا مشينا